de la République lii may wax nii bëgguma koo layam-layami dama bëgg ngeen déglul ko seen bopp ci làmmiñu Kaliphone Sall ci boppam kii mooy Laye Kara xam nga Kaliphone Sall ak ñoom ñoo bokk équipe ñun ñëpp xam nañu Kaliphone Sall xam nañ ne moom président de la République ñoo ànd moom moo fi waxoon sax ci protocole boobu Sara Diémé ndax protocole président bi ñu xamoon ñun ndeysaan le jeune Casamance dañu mujjee ne dafa dee kenn xamul lu ko rey nag président dem wuti benn xale bu jigéen bu jekk teg ko ci wetam comme ni ko Kaliphone Sall waxee mu bëgg ku ko màccal ak ku ko defal lii man wax ay waxam waaye dama bëgg ngeen xam kuy Laye Kara kii mooy Laye Kara ça c'est le chauffeur du président de la République du Sénégal kii mooy Laye Kara voilà léegi ma indil leen audio yi ngeen déggal seen bopp Kaliphone Sall moo wax ci Laye Kara du man waxuma ci Laye Kara Kaliphone Sall wax. Mame Mbaye Niang dégg nga yoon tamit waaye ni yoon dëgg tamit Ablaye Timbo. waaw ci bokkaa nee na su ma la soxlawee ñaari nit ñi ko fem dama préféré jël sama militant. déglu loolu mooy ful la. ku jël sa noonu mu ray la. loolu doxalul parce que ñu jëlee noonu dugal leen ci palais bi. kon kay bu ray leen. loolu moom doxalul loolu moom kenn mënu ko dindi Afrique kenn mënu ko dindi saa ci Europe. wantuma Afrique mais yow da ngaa fanaan. waaye loolu foog nag c'est-à-dire yéen européen xam nga sonal yéen Europe ak Sénégal ñoo war a tolloo même démocratie. nañu yow Laye Kara chauffeur président xam nga bu demee ba am tool temps yooyu noonu ba ma woowee jox ma moo leen presque 1 million daa wax ay téléphone pour ay surga mu jënd leen ay Galaxy xam nga ni Sénégal yàqu na surtout ndey li lu toll ni chauffeur président di am na ay tool ah chauffeur président loolu moom bu ko dégaamee si kaw baax non du ma wax Laye chauffeur président sama gars la loolu non du ma ko wax ci kaw parce que moom gis nga 4x4 bu mu doon dawal bi rek presque jar na 100 millions moom yoo xam ne ni chauffeur président moom sama gars la ba may dugg palais yooyu yëpp Laye moom xam nga sama gars moom oto bu muy dawal bi Macky Sall 4x4 bu mu doon dawal bu mel noonu la chauffeur am yor non dëkk bi saa yi man xam naa 3 ans moo des sa Macky Sall nga naan mu ngi ñëw 3 ans 2035 xoolal Mame Mbaye Niang Mame Mbaye Niang dooméram bi 2012 fan la taxawoon du ci giri assemblée nationale Mame Mbaye Niang jamono yi fay na de moo gën a mere Macky Sall kuy mere Macky Sall non mais balaa muy fay di sax ne 4x4 yi mu yoroon si élection yi yow demoon nañu élection loolu ma doon Macky wàccee élection yi gis nga 4x4 yi si jëndi waaw loolu ma doon Macky teg ko de ay 4x4 ay centaine de millions nga jënd ay 4x4 koo xam ne fan la jëlee moo leen boobu fan ay sàcc nañu quoi moo doon Macky tàkk ko de jeunesse bi ñëw di souffrir yow yaa ngi nii yow Macky Sall ba muy dem caaro yi yaa ngi njëkk cëppeeloog sa jaas mënoon nga si dee keroog maa ngi teg benn vidéo bala sama jarbaat bi di la interview ba nga ne Macky Sall moo ñu fekk seen i yàq mu jënd leen jaas vidéo maa ko teg de kaa moo la Kaolack door nañ ma fa Kaolack door nañ ma fa fourne càmbar premier étage parcelle door nañ ma fa frigo ci loos ma xam ne li ko hôpital gars est-ce que xam ngeen kan mooy Azou yéen a ngi fàttaleku nervi Macky Sall boobu jëloon jaasi bi toog ne Macky Sall daf ñu fekk ñu toog mu ne ñu ana seen ngànnaay ñu ne amuñu ngànnaay mu jox leen jaas léegi yéen a ngi fàttaleku kat mooy Azou dinañ leen indil kuy Azou comme ça ñu rafraîchir waat seen mémoire ni dem. ak mili ko pare le lendemain ma fekk man maa njëkkaat jam ñaajo seen couverture du xaalis bi quoi affaire bi ngëm-ngëm la jour nga wàcc tey frigo kon Demba Dia mais seen collectif bi la lendemain man maa fa njëkk encore la taxawal ne bam def naa nga ñibbil ma leen ñibbi wu ma dund wala dee. loolu léegi Ablaye Timbo nekk na jaay ma ki yor ay milliards géré wu la ay benn 50 000 la lay may ay benn fii nga organisé guddi non politiqueul nekk Timbo fan nga xamee ne politiqueul jeunesse Pikine ñoo gën a sonn koy sonn xamuñu defar lu ñu dimbali nit quoi. daay moom mu ngi góorgóorlu mais moo gën a. waaw ba ma ñeexee ndeyam la commencé di góorgóorlu di ba ma gën a xam naa élection locale la ngi ñëw booy Pikine yëpp ma leen di yéene Timbo du sarap leen ah. en tout cas doy na waar rek. non gars liggéeyuñu. waaw yaa ngi fan yaa ngi université. déglu leen de.
maa ngi université nii waaw. yow fa nga fanaan doo ñibbi. non. ñibbi fan. ah booy ngeen. mais tey stable na de trafic baa ngi dox normal. non mais booy dinañ yëngal si kanam dañoo mën a bàyyi noonu mbir mi day yomb. dañuy muñ. bañ muñ. Amady booy dañuy yóbbu seen kër la ñuy wut. yóbbu seen kër loolu nga yaakaar. Sénégal dama ne la. fii bu ñu royoon Sonko. rey kii nu mu tudd Idriss Seck. rey Bougane Gueye Dany ñett ñoom ñu rendi leen devant tout le monde. billaay dëkk bi tàkk coowee am rek. loolu nga yaakaar booy dañoo am yenn occupation. loolu nga yaakaar ñu xeexee ñaari fan dañuy dem dundal seen njaboot. loolu nga yaakaar. Tu as entendu ce que Azou a dit Azou mu ne suñu rendi woon Sonko ñu rendi Idrissa Seck ñu rendi Bougane Gueye Dany Sénégal du takk dara du am parce que booy yi seen préoccupation moo leen fi bàyyi ñaari fan la ñuy xeex rek ñu bàyyi déglu leen encore continuer leen. mais tey stable na de trafic baa ngi dox normal. non mais booy dinañ yëngal si kanam dañoo mën a bàyyi noonu mbir mi day yomb. booy dañuy muñ. bañ muñ. Amady booy dañuy yóbbu seen kër la ñuy wut. yóbbu seen kër loolu nga yaakaar. Sénégal dama ne la. fii bu ñu royoon Karakan bu ñu royoon Sonko. rey kii nu mu tudd Idriss Seck. rey Bougane Gueye Dany ñett ñoom ñu rendi leen devant tout le monde. billaay dëkk bi tàkk coowee am rek.